d'accord ñu ngi nii taxaw ak seexu Fatou Guewel yi ñuy wax Ousseynou ak Assane ñu bëggoon xam lan moo leen indi ci Calebasse l'Excellence Awards bi. waaw tey moom sunu xarit sunu doomu ndey. waagaan seen moom nañ teewal si. d'accord waaw ndax sunu kaset bu bees bi sax moom moo ci def ay jéego ba ñu tàmbali ko ba génn si ak jàmm ba génn ko waaw moo tax tey ñu ñëw ci bés bi nii pour bëggal waa Sénégal di leen xamal ne it sunu seede bu bees bi génn na. CD bu bees bi. waaw sunu seede bu bees bi génn na. d'accord kañ lay génn. génn na depuis samedi bële weekend bële passé. d'accord moo nekk nii. moo nekk nii d'accord Assane loo ciy sànni. Ousseynou loolu mu la wax loolu loo ko am. waaw. parce que Serigne Touba tey dañoo ñëw rek pour bëggal jamono. waaw ku ci nekk ñu bëggal la te di leen ñaanal ku ci nekk yàlla la yàlla may wér may ko sax njaboot waa àdduna may ko waa àdduna bépp ci barke Sëñ Fall ñu dugg fii rek. lay bak fi rek tëj fii barke Sëñ Saliou. d'accord merci. ñu may dara rek jox leen ñu may dara. Afrique jale nana kumbambam jali muso we jali tonya tijan jale nana kumbambam Afrique jale nana kumbambam jali muso we jali tonya tijan jale nana kumbambam